xam nga le président Ousmane Sonko du tànnantu bu tànnee le président Diomaye Faye rek ne na leen ko élire ci président yi passé loolu du ay caaxaan président Ousmane Sonko wala boog le premier ministre Ousmane Sonko ko am vision la ko am xam-xam la itam loolu moom lu ko waaye bañ dina ko nangul il fait partie des hommes les plus intelligents du Sénégal koo xamante ni dañu daan wax lu bare bari lu ñëwagul muy ñëw kon kooku vision c'est-à-dire li ma bëgg wax rek mooy bu demee ba joxoñ Bassirou Diomaye Faye ne nañ ko fal comme président fal ko ci daanaka ci moom ci darajaam moom laa ko mën a tuddee ndax mbooleem ko votel président Diomaye président Sonko moo tax ndax Sonko la nit ñi doon topp bu demee ba am kóolute am confiance pour ne à ma place nañ fal président Diomaye kooku ko nit kooku ku sérieux lay doon ku wóor lay doon ku jub lay doon ku mu xam lay doon itam te président Ousmane Sonko nelawul la ko waay bañ xam ne moom nelaw defu ko ENA rek ku nelaw mënu faa jaar ak moom wax dëgg yàlla parcours am jaar-jaaram la ko waay bañ tam xam ne borom vision la moo tax digganteem ak président Diomaye pour mu yàqu de wala pour nit ñi wax ba yàqu ko àdduna dund ko sotti ko du lu ne xañ na si comme ni nga ko waxee léegi waaye man de personnellement man Khadim Thiam góoma loolu te itam président Diomaye il est ku pesele ku dal la koo xamante ni yenuwut àddina ku gore la itam li ma waxoon léegi rek maanaam président Ousmane Sonko du tànnantu bu tànnee nit kooku kenn nit ne nañ ko fal ci sama daraja rek parce que kooku il est pétri de qualité daal kooku ku extraordinaire lay doon